asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen nu am yéene ci gaaral xasida gu ñuy njukkal lislaam di ci sagal tariixa Cheikh Ahmadou Tidiane di ci ndokkeel waa kër maam alhaaji Malick Sy bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke xaadimu rasul Ahmadou jong rëkkaatal bakkuraan ga takañ borom jaloore ya pëstéefam ba tax na mu raw Cheikh Babacar ibnu Cheikh Mansour Sy làq na ndam tariixa beeg diine jéeg kër Maodo yaa ci taxaw Pastef bu rëy bii nga songe néegu yàlla bi tax bégloo nga lislaam bi gàcceel noon yi kenn du ne ñaw Cheikh Babacar lu sa maam naan yàlla nanga ko matal siggil nga say baay sagal say mag ca yoon wa nga aw melal ni ab pusa booleel ñépp wuuf fa sa kër mbokk ak tariixa bi lislaam bépp boole ko ñaw jumaa ji ak daara ji maam Maodo moom la fi ba yaruk njabootam di wax waa diine luy juru yiw maam Maodo baax ak a baaxal ca la sax ba matal yàlla naw yiwam faw xam montagne kem li mub doxi taw te sa boroom dolli leer doomam ya wàcc nañu ngir sàmm nañ diine ak ngor yóbbu kër gi ca kaw doomam yu baax ya ko wuutoog sët ya am nañu ndam tey yaa di jëwriñ ji yaakaar yépp nekk ci yow yaa wuutu mag ña te yow waa diine wóolu na la tariixa Cheikh Ahmadou Tidiane ñépp la naw ngir am nga xam-xam ci duniyaak diine sàmm sa ngor jëwriñ ju jub nga te jomb njombe sib nga lu sew Cheikh Babacar Sy jumaa ji yàlla nanga ko matal buur yàlla boole nu barkeek ay ngërëm aku yiw Cheikh Babacar maa ngi ñaan wér sa gëg gudd fan nga jëf ba àggal te noon yeeg mel ni ndog du la gaw Cheikh Babacar maa ngi ñaan waa diine ànd nosu ne ak kurus kon pexem kàccoor ya daañu ko raw Cheikh Babacar tax nga sun xol sedd xel gën a dal jëwriñ ju jub ku ko jiital booya boo nga nelaw Cheikh Babacar bàkk ak kañ dong moom la nu man ñaanal ña buur yàlla may wërsëg te ñuy wutu yiw Cheikh Babacar maa ngi ñaan képp ku def alalam mbaa xam-xamam wala dooleem xéewalam gën a law Ahmadou jong tëggub Cheikh Bamba bee la ko way dip bay jagal war a daas pas-pas ya bañ gën a ñaw te du ma way ngir wayaan yalwaanu mat lu ma am barkeeg ngërëm dong lay ñaan mucc boole ca raw Mbàkke Bawal talaata fukki fan ak juróom ci weeru septembre 2020 Ahmadou jong bay jagal baleen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf daf di wax ni lu jot yomb yal nañ ko yàlla yombalal ba ñun ñëpp ñu fekke ko julli ci yal nañ ko yàlla defal muy liggéey bu rëy nag boo xam ni tuutiwul ci ñun waaye rëyul ci yàlla ñuy sant nag képp koo xam ni toog nga wéet xalaat jumaa ji jàng benn fatiha